mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekk via Brandizzo numéro 11 Torino Italia. Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na allo Ousmane mii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanji boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine te tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko dootu leen ko defati bégee tey daal Martel ñëwoon na fi fanaa kuy Martin mu yaay ñag boobu dafay ñëw di ma seet ñag bi waaw ba jàmm la rek dafa fekkoon na nga génn ñëwoon na fi doon waxtaan ak man nee na daf maa bëgg a takk dala wax ay fanaa yow fanaa am nga fit de yaay lan la yow ñag bii nga xam ne xamoo fu mu jóge xamoo ay mbokkam xamoo lan la xamoo fu mu cosaanoo nga gis ko ci dëkk bii rek mu ñëw wax ak yow ne damaa bëgg a takk dalaa bëgg a takk rek nga ñëw taxaw naan ma yaay ñag bi bëgg naa ko daf maa bëgg a takk xam nga lan laa la bëgg a xamal fanaa gis nga sëy du benn fan du ñaari fan bala ngaa dugg ci nit danga ko xoolaat ko xool ko ba xam doy na la bu baax ngay doog a dugg ci moom waaye gisoo ko xamoo ko ci lennam gis ko tey rek ne yaay daf maa bëgg a takk seetaatal bu baax ma sañoon nga seetaat ko bu baax de yaay la mel ni ku ma xamul nii yaay man yarewoo ma ci benn yoon caaxaan ci fulla ak fayda rek ci ma yar donte nag ñag la mais yaay ku am fulla la ku am fayda ci boppam ku bëgg boppam
bi ma ko xamee léegi yàggul de mais lu baax rek la may won te ñag la waaye su ma waxtaanee ak moom dina nangoo tuub pour fekk si ma ci sama diine. ah kon baax na bu fekkee boo waxtaanee ak moom dina nangoo tuub sa papa de xam naa ne moom bu tuubee moom dina la ko may te man mii sa yaay tamit bu tuubee looloo ma gënal ndax dama laa jur fa ma la war a juree ngay jullit sa ndey di jullit sa baay di jullit su ma sañoon nag koy sëyal rek day doon jullit waaye comme mbëggeel moom xoolul dara ba bëgg nga ko waxtaanal ak moom ba mu tuub bu tuubee moom bu soobee yàlla dina la ko may ndax taaru jigéen mooy sëy. loolu moom du problème xam naa su ma paree ne dinaa ko woo comme ça ma waxtaan ak moom. kon baax na. te man xam nga yaay sama kilifa te lépp lu may dugg dama la koy wax ba pare comme ça nga mën a waxtaan ak sama papa. yow kay sa papa. bu ñëwee léegi dinaa waxtaan ak moom ñaareel ba danaa dem ca imaam mi nga xam ne. gannaaw yàlla lépp loo xam ne xamuñu ko moo ñu koy xamal. danaa dem ci moom waxtaan ak moom bu soobee yàlla dina ma ci wax li ci yàlla wax ak lu ci diine wax incha allah danaa jóg léegi dem ca imaam waxtaan ak moom. léegi kon bàyyi naa ko sa loxo. baax na waaw baax na. man su ma jógee après dinaa ko woo. woo ko rek lu mu la wax rek. ñu waxtaan bu soobee yàlla bu sa papa ñi ma mën cee waxtaan ak moom. waaw baax na kon maa ngi ci biir. waaw ah xanaa ay man fa xale yii man di xale yii jaaxal na ma xale yi jaal ñoo lay indil ku ne rek ñooy dugg fu ne dafa ñu gisum ñag rek takk ci rek ne moom laa bëgg ah waaye nooy def xale yi de ku leen mayewul ñu maye sa bopp seen bopp mun gisee ku la bëgg daal bu yeboo rek ma jéem ne koo maye ndax xale yi tey moom boo leen gardé rek am ci lu la naqari. soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg ba sa touche étoile ak 1 juróom-ñaari fukki dërëm la Oui. Ça va bien, alhamdoulilah. Comment va les hommes maintenant? Ouais, ça va, ni tàng rek. Il fait chaud. Ah, tey moom dafa tàng trop. Tant que c'est chaud, là, il m'a dit ça. Et je comprends le Wolof un petit peu. Mais tu comprends bien le Wolof, bu ñu sonal. C'est à cause de toi que tu comprends le Wolof. Ah, moo taxit de. Li nga ma ci jaay de. Ce que je t'avais dit là, la proposition de ce que je t'avais dit là. Et comment tu trouves même? waaye li nga ma waxoon dégg naa ko bu baax a baax léegi nag lii tax man mën a nekk ak yow nga doon sama jëkkër. à ces conditions bi que mooy nga tuub pour ñëw nekk ci sama diine. soo bëggee man ak yow ñu nekk. Moi, je comprends pas. Moi, je vais quitter la religion pour venir à la religion musulmane comme ça. Oh. ah waaw bu fekkee jaral naa la ko bu fekkee bëgg nga ma danga def loolu. parce que man tamit mënuma ànd ak chrétien parce que man jullit laa bu dee nag jaral naa la nga tuub fekk si ma ci sama diine. Fana, c'est la seule condition que... Pour que je me marie avec toi, oh. C'est la seule condition même. lii donc la lii kese. Je vais t'appeler après. ok d'accord. Chut. Martin. Martin. Qu'est-ce qu'il y a là? Qu'est-ce que tu t'es passé comme ça? Je t'ai appelé ici.
Tu m'as répondu. Où j'étais? Pourtant, ça demande. Là, si. Tu étais parti où même? Pourtant, ça demande. Je m'avais dit de la faire là. Oui, j'ai créé ici, là, si. Ça y est, on va faire ça. Là, si. Moi, là, j'ai pas envie de boire des jus comme ça. Oh. J'ai un autre problème. Nous sommes pas bien. Là, si, Fana, je l'ai appelé tout à l'heure. Quand tu étais parti là. Je lui ai dit, Fana, qu'est-ce que tu parles, qu'est-ce que tu dis sur le mariage comme ça? Oh? Elle m'a dit, moi, c'est pas sûr que je me marie avec toi. Parce que mon père ne veut pas que je me marie avec quelqu'un que je n'ai pas la même. Je n'ai pas avec quelqu'un que je n'ai pas la même religion comme ça. Oh. Moi, je lui ai dit, c'est quoi ça? Il m'a dit, mon père a dit que il va falloir que je change de religion pour que je puisse me marier avec elle. Je lui ai dit, ça, il y a au Sénégal ça. Le terrain, c'est où c'est ça? Est-ce que dans l'amour là, il y a les changements de religion comme ça? Oh? C'est ça qu'elle m'a dit. Bu fekkee ni bëgg nga fanaan dafa koy jaral rek ndax loolu am na ñoo xamante ni si mënuñ ko am ñoo xam mënuñu ko am na ñoo xamante ni si tey ñu sëy ak benn diine bu diine islam dérange bu leen mais comme que moom nee na la papam nangul loo noonu yow ban décision nga jël léegi. Justement, c'est pourquoi je voulais te parler avec toi. Maintenant que je vais faire maintenant. Oh. loo ci gis. En tout cas, je l'aime je l'aime trop même. En tout cas daal benn conseil laa lay jox en tant que frère xam naa ni bëgg nga Fana tamit yàgg nga Sénégal mais nag bul jël décision tout te waxtaanoo ci sa famille ndax yow kasi nekkoo dangaa nekk ak sa papa nekk ak sa yaay nekk ak sa famille loolu que ñu ngi Cameroun te ñu ngi dund tamit xam nga bul jël benn décision boo xamante si da ngay jékki-jékki def ko la plupart noonu lay demee day am ay tubaab yu ñëw fii takk ay Sénégalais daal di tuub bu ñu demee nekkaat ci li nekkoon li koy waral mooy dañuy ñëw fii bëgg lu leen neex tax ñu def lu leen neex bu ñu demee ba fay nekkaat ci li leen neex. Mais là, si. On t'a dit que je suis mauvais. On t'a dit que je suis mauvais. yow daal saa waay. Non, non, je demande ça. Est-ce qu'on t'a dit que moi je suis mauvais? Moi je suis pas mauvais. Moi je suis bon. Moi je donne de l'argent. Je fais des hormones. Et plein d'autres choses même. Toi-même tu sais ça. Oh. non xam naa man garaawul de mais affaire de famille dafa garaaw bu doon man donc du doon problème mais dama bëgg nga waxtaan ak sa yaay waxtaan ak sa papa waxtaan ak sa famille ñoom bu ñu d'accord yow majeur nga vacciné te tamit yaakaar naa ne loolu dina ko bañal waxtaan ak ñoom rek ñoom sa waxtaan ak ñoom pour mu tudd loolu problème ndax xam naa ne bëgg nga Fana jaral na lu nekk loolu problème léegi jéem a waxtaan ak waa famille bi rek.